Chers Sénégalais, abonnez, likez, partagez le maximum les vidéos, likez, commentez. te ngeen dooleel chaîne bi muy RTV. Merci di woo képp koo xam ne rek yaa ngi tombé ci vidéo bi nga xool ko jusqu'à la fin. yow bu ñu laalantee mu duma la yow da ngay tërëm bala yow mu noo si man ñebe lii mooy li nga xam ni moo amoon pendant 2 mois ou 3 mois ci 2 lutteurs yoo xam ni doon jongante ngir wu am ndam. gis nañ ni lu bëri ay fan a ngi nii ñuy def ay face à face ci télévision yi. ñaari lutteur muy Balla Gaye 2 di l'empereur ou bien le lion de Guédiawaye ak nga xam ni mooy Siteu doomi Dionewar nga xam ni moom def na ay combat ak ay ponkal ci réew mi nga xam ni mooy Lac de Guiers 2 bëri nag moom ñu match nul mu ñëw jàmmarloo ak nga xam ni mooy Modou Lo ba léegi ñoo ngi werante ci ndam li ndax daan na ko wala daanu ko. tey nag mu jàkkaarloo ki nga xam ni mooy nekkoon na fi le roi des arènes nekk na fi jàmbaar joo xam ni daan na ku ne ñu koy woowee l'empereur muy Balla Gaye. Sénégalais yi nag xeloon nañu ñaar ku nekk di wax naan dina ko daan wala du ko daan am ay sëriñ yu génn joxe seen i kàddu wax ci li nga xam ni moom mooy lamb ji joxe seen verdict. Balla Gaye bu jàppee Siteu da koy daan. ba Siteu est-ce que duñ ko dóor mu daan. Balla Gaye Siteu mënu ko daan. Siteu bu dof loo ba bëri lamb ji maanaam Balla Gaye da koy daan te du ko daan dànk sax. Siteu combat moog Balla Gaye li ca nar a xew moo garaw. lan moo ca nar a xew sëñ Ibrahima. waaw bëri ba pare naan lan moo xew fan laa nekk nii. Siteu mënu ko daan. ci côté mystique nga wax wala côté doole. ci côté mystique ci côté doole ci côté xam-xam. billahi wallahi bu bëggee daan sa waay def ko ni mu defoon Tapha Tine te même Ronge te ci Siteu lay gën a nooyee sax. billahi wallahi barke Serigne Babacar Sy lamb ji bu nekkoon suba Balla Gaye doo dina ko duma daan ko. ma laa yàgg wax ne damaa gisaat Balla Gaye nekkat roi des arènes. wax nga lii ba tey lii wax naa ko ba tey. bii nag defetam bii nii moog Balla Gaye laa gën a gis. bii nii waaw dina am dara. dinañ xeex Balla Gaye jàpp ko daan ko. de Seydina Muhammad darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah balaa Balla Gaye di dem France wallahi alazim nii laa gis muy def nii loxo bi nii mu leen ne dina kor Siteu te dina ko dóor ay uppercut man Selbé maa ko wax. lii nag mooy li nga xam ni yenn sëriñ yi ñenn ñi nga xam ne dinañ faral di génn ci réseaux sociaux yi di àddu jëm ci li nga xam ne mooy lamb ji waaye nag ñu ci bëri dañ ne Balla Gaye mooy daan am na ngi dem sax ba wax ni sax ne Balla Gaye Siteu du gis sax takkandeeram dina ko daan bu metti am na ñoo xam sax dañ leen ba ne du ko em ci daan ko rek mais da koy lekk. donc lu nekk nga dégg ko ci ay ñoo xam ne dañuy woote sëriñ la ñuy woote sëriñu tariyaax donc wax àddu ci li nga xam ni moom mooy lamb ji waaye nag yàlla mooy dogal. on ne croyait jamais à ça. attention Balla musulu ko Siteu côté na ko jëppatu ko Siteu daan na Balla Gaye wala daanu ko attention Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye daanu na kenn yaakaaru ko woon nag ndax Sénégalais yi ñëpp ku ñu yeewoon tey baa ñu fekk la fi nga nekk ñu ne la Siteu day daan Balla Gaye doo ko gëm waaye nag li naan yàlla noppi na mooy dëgg. démb nag pour dire la vérité dama yërëm ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye yërëm naa ko trop ndax xamul li tax ndax Balla bi ma xamoon démb amoon doole amoon kàttan nit ku nekk war nga mën a jàng ci moom. démb nag ba ma gisee làmb ji nag sama xel demul ci lenn lu dul bis bi nga xam ni mu doon bëree Yékini jour boobu ñu bëri reeruñu jour boobu waaye nag nit ku nekk sa bis démb nag Balla moo aye ku xam làmb ni Balla bëri démb ak ni Balla seddee démb jaaxaloon Sénégal yu bëri waaye koo gis démb Balla Gaye ak ni mu taxawee xam ni Balla Gaye démb dafa mel ni ku nekkul. c'est la première fois ba Balla Gaye daree bëri ba léegi ma gis Balla Gaye dellu ginnaaw maa ngi soo gis démb ñuy léwétoo waat Siteu laal na ko démb am na coup bu saf bu mu dóor Balla Gaye xaw a tërëf donc moo tax boo gisee songo bi Balla Gaye moo ko provoqué parce que dóor bi Siteu dóor
songo donc foofu ku xool bëri bi xam ni li fi nekkoon nekkatu fi moo nekkatu fi. li may jox Balla Gaye Modou Lo seen deuxième combat ñoom ñaar Balla Gaye ni mu def démb Siteu noonu la def Modou Lo waaye li différence moom mooy ba Balla doon bëri Modou Lo boobu mu ngi digg na ndëm waaye démb da ngay gis Siteu facilement la jugaat donc démb làmb ji yomb na Siteu yomb na mais nag kenn yaakaaru ko na donc li mooy làmb fair play à tous les Sénégalais à tous les supporters xam ni seen mbër yàgg naa daan donc kon démb suñ ko daanee nga xam ni lu war a am rek mooy am donc doole nag du sax ci doomu aadama da ngay doon njàccaar nekk ndaw yàlla sol la ko waaye am na fooy toll rek da ngay ñàkk lépp loo xam ni kattan la woon di ñaan rek yàlla defal ñu kattan may ñu doole may ñu wér donc ak def Sénégal jàmm defal ko bépp sénégalais di wax rek Siteu bon vent félicitations pour la victoire donc di wax rek Balla Gaye mu découragé ndax am na ndaw ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi rêvé pour bëre ak moom kon boog ne leen jox seen chance jërë ngeen jëf à tous les sénégalais likez partagez le maximum la vidéo te ngeen joxe seen commentaire likez s'il vous plaît commentez abonnez RTV le respect jërë ngeen jëf.